nañ xool ni ñu ko gérer rek coow lu jeex. ba pare aussi ñuy gën a jege li ñuy wax fu ci mel ni le pôle de la jeunesse du Sénégal dirigé par le président Alioune Sène. C'est très important. Il donne des orientations et en même temps c'est un mouvement d'orientation et d'émancipation. Parce que tey soo xoolee yu mouvement yi mel noonu su la côtoyé di nga génn ci moment boo xamante ni jëloo âge pour mën a liggéey. te Sénégal ñun loolu lañ manqué parce que cursus scolaire baaxul. quoi qu'on puisse dire. te soo ko toppee dina la dugal ci situation yoo xamante ni même bu la nit ñi xëcc naa la génn da ngay bañ. tubaab bi lu ñu gëm la mooy bureaucratie. takk cravate toog ci bureau yi. di wax parce que genre yooyu noonu xam nga rek lakk-lakk lu tubaab yooyu noonu. alors que loolu nekkul la réalité. mais est-ce que tamit la communication du ministre doxul si ak les députés yi nga xam te ñoo nekkoon assemblée di wax que ni voilà Canada étudiants yi dañuy jàngi di liggéeyi voilà ñii di wax aussi que ni dañu war a supprimer sax les bourses et tout est-ce que nekkul loolu tey moo aggraver la situation. man loolu moom réclamé naa ko. gis nga ñoom bi ñu accès li ñu war a njëkk a changer. mooy cursus scolaire bi ñuy suivre depuis l'antiquité. parce que facteur de retardement la c'est les pays sous-développés. de suñu arrangement. soo xoolee l'exemple en est que si tu es en France en 22 ans tu peux devenir chef d'entreprise. Contrairement au Sénégal 35 ans tu restes toujours sur les bancs, tu restes à l'université. 40 ans ngay wër liggéey. 5 ans nga wër ko liggéey ça fait 45 ans génn ko ci sa at ñaata moo lay dese. c'est ça moo tax. licence boo war a def 3 ans nga def ko 5 ans. mu ngi noonu moo tax il faut que ñu approché wu ci la formation professionnelle et je vous donne un exemple. ku ci mel le président Aliou Cissé a donné beaucoup d'orientation sur ça. accompagné na ci aussi jeunes yu bare. au passage maa ngi nuyu Daouda depuis la France. moom tamit mu ngi ciy liggéey ci wàllu programme bi liggéey bu am solo. parce que soo xoolee tey xale bu góor wala xale bu jigéen bi am 15 ans. def BFM am BFM 15 ans la am. nga génn ko dugal ko ci formation professionnelle par exemple 2 ans mécanique électrique ou bien beneen filière yi bari na bu mën a doon mu def ko 2 ans génn. am préparé CVM def stage 3 mois 6 mois ça fait combien 17 ans. 3 mois ou 17 ans 6 mois nga génn dem postuler. le reste c'est entre les mains de Dieu. mais si tu commences à travailler à partir de 17 ans yow bala ngaa am 22 ans bon nga mën a gérer sa bopp. absolument contrairement à l'université comprendre nga. bien vrai que baax na nekkul lu ñu bañ mais aussi dañuy wax yeneen moyens yi nga xamante ni mën nañ fa jaar des raccourcis. nga am 18 ans 19 ans nga def bac nga am ko. 2 ans formation professionnelle ou bien même 1 an il y a des formations accélérées. formation accélérée en formation professionnelle accélérée bu ci mel ni mag groupe. parcelle la nekk. formation accélérée c'est la première école de formation professionnelle ici. donc kon orientation yooyu boo leen jigee di ko jël di nga ci am yokkute. raccourci bu gaaw boo xamante ni nga am bac 18 ans 19 ans def formation professionnelle 2 ans ou 1 an ou bien 6 mois nga génn def stage commencer liggéey avant 25 ans da ngay gérer sa bopp. avec niveau bac ou niveau BFM. donc kon fi may daaneele mooy liggéey bu am solo bi nga xamante ni suñu président mu ngi koy def damay anticiper nag. parce que xam naa ni on est encombré par le temps. kii bi muy def orientation am solo yi muy joxe. ba nga xamante ni dafa bëgg a jël pôle de la jeunesse du Sénégal. yóbbu ko partout ci région yëpp. ñu ngi war a commencer installation des coordinateurs régionaux. fu ci mel ni Touba da ko fay def Mbacké Thiès Dagana incha allah lépp bëgg na koo def ci mois de décembre bi. juste pour gën a xëcc ci ndaw yi. ci l'information l'orientation. la formation et les orientations yooyu noonu mooy yitteem. heure bu xëyee ci loolu lay dox. di ko nuyu bu baax a baax. ok alors très rapidement rek parce que temps bi daanaka jeex na voilà Jacob dañuy terminer ak lu jëm ci benn mbir rek muy bon xanaa kii bu gàtt rek
muy Pape Sané bi nga xam si ni arrêté nañ ko ci benn dossier mais ñu bëri dañ doon wax que ni xalaatoon nañu jamono bi ay journalistes ñu leen di arrêté ci yenn ay dossiers yoo xam si dañ ciy poser ay questions war nañ koo dépasser wala xalaatuñu woon ni avec régime Pastef dinañ ko fi am tey ñu gisaat lu mel noonu alors ban jàngat très rapidement rek su fekkee si aussi. waaw xam nga journaliste moom jël nañ seen wàll bu yàgg ak régime Pastef loolu moom on n'en disconvient même pas bañ jëlee seen wàll yàgg na xëy na peut-être dañuy dàbbaliwaat rek waaw mais lépp loo gis moom. concernant maanaam sécurité pays bi. dañ ci war a jóg. ah ouais jihadis yaa ngi fi suñu wet de. sorewuñu. kon nag problème sécurité suñu dëkk bi. dañ ko lijjanti. parce que ñoom war ñoo nekk ci jàmm yor seeni garde du corps yor seeni police ak seeni gendarme. sénégalais bi nga xam ne moom mënul am loolu. toog feete mënul nekk ci jàmm. kon nag ñoom askan bi la ñuy liggéeyal. te askan bi moo leen di fay. nañ ko delloo askan bi nañ jël yëpp delloo ko askan bi. waaw mais l'essentiel mooy lu waay di wax na lay leer rek. ok lu waay di wax. na la leer nañ nga am source yu sûr man d'accord ma nga ñëw rek di jox la micro ngay talala la. là je suis pas d'accord. mooy booy wax benn mbir. na leer nañ. teg ko ci maanaam sur des bases claires et précises. sa prise de position. doit être accompagnée avec des arguments clairs et nets. Vraiment. Ok. Wow. Babacar, très rapidement, sur le cas de Pape Sané, parce qu'actuellement, de côté, quoi. Voilà. Man, foofu noonu. Daanaka amul lu bari lu ma fay wax. Mais aujourd'hui, je dis bien que li ñuy wax journalisme. tey mën naa ne dafa yàqu. dafa yàqu. parce que am na yu baree bari yoo xamante ni ci jargon boobu la. ñii di ay analyse politique. ñii nekk ay chroniqueur ñii nekk ay journaliste. mais tey. bari na ñoo xam ne koo ci jàkkaarloo nga ko c'est quoi la mère du journalisme xamu ko alors que la mère du journalisme c'est l'observation lépp looy wax wala nga koy bind par la plume war na nekk lu am loo xam ne am nga ci certitude bu leer naññi deuxièmement bi mooy biñ fi toogee tey fii kenn waxagu fi jéyee xam nga lu tax parce que ñun kenn ku ci nekk ci ñun da nga xam sa jargon de communication bi nga war a yem ak li la war nga wax ko jox ci sa appréciation d'une façon simple claire nette mënuma gëm loo xam ne tey benn commissaire moo ci war a communiquer wala benn général moo ci war a communiquer wala benn adjudant chef moo ci war a communiquer yow nga toog di ci joxe ay information yoo xamante ni amoo ci benn certitude par exemple quoi dañ koy gis ci télé yi voilà moo tax man la mère du journalisme c'est l'observation tey jii ñeneen ñoo war a juum mais warul nekk ki nga xamante ni nee na profession chroniqueur la dafa war a joxe ay information yu leer ki nga xam ne nee na profession journaliste la dafa war a joxe information yu leer erreur yooyu waru leen dal te aussi war ngay ànd ak sa sago ba soo waxee doomu aadama yi duñ dar seen gémmiñ ni ay nit lu mu wax diw li mu wax point boobu loolu laa ci am lu may wax. merci beaucoup Babacar ñu bàyyi la nga tàggatoo waale. waaw bien tàggatoo bi